asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar chaque semaine dina am benn garab boo xam ne day sax ci réew mi mu ñëw wax ñu yan njariñ la am ay njariñ yi nag léeg-léeg li ci ëpp nag njariñ ci wàllum wér-gu-yaram lañ mooy objectif bi waaye léeg-léeg nag mu nekk plante yoo xam ne dina pousse tuuti ba mën a am sax njëriñ ci wàllum commerce ak industrie ak yu demee noonu su ko defee mu laalaale ci lim ci xam semaine tay bi nag dañuy ñëw ci plante bi nga xam ne mooy sexaw ñu bëri xamee ko ci dute mooy bi nga xam dute bi ñuy baxal di ko ndekkee moom la ñuy ñëw tey professeur wax ñu yan vertu la am ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama kon professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay ziar di la nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp. di nuyu suñu mbokk yi Touba yeeg mbokk yi Sénégal gi yëpp daal Kaolack yeeg ñëpp daal ñi nga xam ñu ngi suivre daal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. donc defe naa dañuy ñëw ci plante de la semaine muy sexaw. bon sexaw defe naa ni garab bu bëri njëriñ la Pape. Sénégal ñu bëri xam nañ ko. Non scientifique bi yaa ngi mën a wax naan naa koy faral di wax parfois. c'est le Combrantum micranthum. mooy non scientifique bi. Combrantum micranthum. waaw turam bi ñaas na. donc mooy non scientifique bi. sexaw nag pour wal la ne rek Pape njëriñ bi mu am. en 1937 lañ ko inscrire ci pharmacopée africaine kii française. donc tubaab yi ci seen pharmacopée seen médecine traditionnelle ñoom dugal nañ ko ci en 1937 loolu yàgg na fii lañ ko découvrir woon presque en Afrique parce que Afrique lay ëppee donc pour wala ne rek du ñun rek ñoo ko utiliser léegi mais ñoom lañ koy utiliser lu bari sexew boobu Pape dafa bëri njëriñ ci wàllu faj bëri njëriñ ci wàllu baatin ainsi de suite ak yeneen yoo xam ni mënuñu ko wax mais liñ ci mën a wax rek xam nga tey mag ñi yàlla da leen na mayoon baatin xam naa foofu dama fi ba entre parenthèse bu ndaw rek de une minute rek Pape ko passé sexaw boo ko bindoon ci alxuraan day nekk sexaw day nekk 1106 boo ko calculé 1106 boo ko bindee ci arab adat ko calculé day nekk 1106 waaw te 1106 yow boo ko calculé woon day toll ak tur bu ñuy wax Soqabidu waaw 1106 la. Soqabidu nag mag ñi dañuy wax ne ku ko wér de moom di nga ne soq ak alal wala nga ne soq ak bijaaw. di nga am xaalis baa ngi gudd fan. waaw bu ko defee moo tax dafa bëri lu muy faj mag ñi daan nañ ci bind ay aaya yu bëri di ko fajee boole ko sexaw nga xam ne ko nit ki da koy sangoo wala yu demee noonu. mais liñ mën a wax mooy dama mos a tase ak benn paa. ma ko doon jaay frotté mooy frotté Boga Bio bi ma doon defal. waaw macha allah. paa bi ma ko expliqué mu ni ma bon waxin la nag waa li may wax sama médecin yi ñu baal ma quoi mais mu ni ma paa bi moom doon na liggéey ci bateau tubaab yi. mooy ma benn écossais defe naa la doon liggéeyal. mais écossais bi mu ñëwee Afrique. nee na dugg Sénégal gis sexaw bi dañu koy fii médecin yi xamuñu dara. maanaam loolu paa bi wax. waaw mu ni ko garab gi dëkk bu mu am cancer waru faa am. waaw macha allah xoolal loolu. loolu am na solo de. comprendre waxoon ko loolu te benn écossais la. moo ko waxoon. mu ko garab gi fu mu dëkk bu am cancer waru faa am. loolu de xanaa mooy garab gi day faj cancer. waaw wala garab gi ko koy naan doo cancer waaw. est-ce que donc gis nga. prévention la quoi. prévention la mais ak ni ñu koy naanee peut-être. waaw ak ni ñu koy naanee. léegi bu ko defee kon nga gis ne sexaw Pape dafa bëri njariñ. donc bu fekkoon loolu rek lay faj. doy na. dëgg la doy na kay. donc sexaw day régulariser tension. bu dee bu wàcc da koy yéegal bu dee bu yéeg da koy wàcce. donc mu bëri ay vitamines ay ferñeent yoo xamante ni mënuñu ko sax lim. yoo xamante ni moom bu ñu ko limoon xam naa ni. gars yi fi la ñuy fekk ni lii lépp ndekete am na. am na ci sexaw. am na ci sexaw ngay waxal rek. parce que xam nga ñun Afrique lu la jege rek. nga sàggane. voilà mun nga ni sax doomu aadama kay. waaw la doomu aadama lu la jege rek nga sàggane. am na ci sucre bi am na lu ñuy wax sorbitol. te sorbitol Pape boo xoolee ñi am asma yëpp garab yi ñuy asma yi ñuy naan. day am sorbitol. ci garabu tubaab yi. te sexaw am na ko. principe actif la quoi. principe actif la bu nekk ci sexaw. donc sorbitol boobu am na ko. hétérosite am na ko. vitexine am na ko. isotexique am na ko.
donc yooyu yëpp ay produits yu ndaw la yoo xamante ni mi ngi ci biir saxaw. inositol aussi am na ko. te yooyu ay principe actif la yoo xam ne day faj lu ñuy faj dafa mën a bari. am na acide galsique. am na glycérine am na potassium. am na matière minérale. am na acide organique. am na alcoïde. am na ay flavoïde donc yooyu yëpp ay matière la yoo xamante ni. mi ngi ci biir saxaw bi mu ngi noonu donc da nekk garab goo xamante ni Pape xam naa buñ ci développé woon sax damay ragal ni buñ xëyee day manqué Sénégal. waxal rek jot na ko di. ginnaaw bi ñu la waxee ne baax na ci cancer. li nga xamante ni problème mu dënn la wala asma. man dafa am benn jamono ma doon gëstu luy faj asma. ma dem ci benn paa wër ko ba sonn fi ma tegtaloon gisuma ko. ma yem ci benn paa mu ne ma loo ko doon de man ba jàmm la ma ne ko non man de dañu moon mën na faj asma. te ñëw naa fii daal wër naa ba sonn gisuma ko paa bi ne ma loolu kay jarul kii kay bàyyi ma jox la loo xamante ni kay moom mën na faj asma. mu gën a gaaw mu gën a gaaw man ma ñi ma ko tegtal ñëpp. seen asma wér na. muy que ni sexaw ngay jël ak naanaa. man ma def ko kii. sexaw ak naanaa def ko infusion. sax ci nag di ko naan. mu ñu ko tegtal ñëpp seen asma deñ na. donc bu ko defee pour wal na ni. non xaa répété waat ko kay. loo koy jël répété waat asma daa sonal nit ñi. non dafa sonal nit ñi mais nag néew. comme wax la woon naa la ci diggante bi te am na gaa yoo xam dañuy bañ loolu kon répété ko. waaw dalima da ngay wut sexaw. nga wut sexaw après nga wut naanaa. nga jaxase leen nga def ko infusion. di ko naan. am na dose wala. waaw après waaw man wala ñu ñëw ci benn yoon. mu waaw moom nekkul si loolu nga wax dose bi rek. waaw nga naan suba ngoon rek bu xëyee na ci naan. bu ngoonee mu naan ci. boo koy baxal quantité bu dee xaal boo koy def infusion quantité naanaa quantité sexaw bi ngay jël. non wax ma woon quantité da ngay jël lu yam rek. xam nga yooyu plante yooyu. waxu la quantité kon yaa nit ki mooy xool. après lu doy ci moom. waaw te aussi c'est pas des plantes toxiques quoi. waaw amul ci naan amul waaw. amul excès yu yàqal kenn. yu yàqal kenn waaw. léegi bu defee mu ciy naan suba ngoon donc su bu dee xale ak wala mag yëpp. nee na ma sax ci xale la gën a gaaw asma xale mais. il faut ñu xam ni infusion am na asma kii sexaw fii ak infusé woo ko rek naanoo sexaw. waaw dëgg la. dëgg la mag ñi sax dañuy wax ni boo bëggee mu faj. doo wax dute sexaw ngay wax daa mel ne dafa naan mën nañ ko waxee dute. doo wax dute sexaw ngay wax. waaw sexaw mooy baatu kii bi daa mel. waaw kay jox ma sexaw bi maanaam ci la sirop bi secret bi di nekk quoi. waaw sexaw. waaw wala jaay ma sexaw daal ngay utiliser baat bi pour mu faj mais doo wax dute. waaw te benn la nag. donc bu ko defee moom noonu la ma ci góor gi waxoon. bu ko defee sexaw boobu Pape li muy faj dafa mën a bari donc wax nañ la asma bi. wax nañ la tamit ki nga xamante ni tamit waxoon nañ la paa bi écossais bi ni woon bu ko am dëkk bu am cancer mën na fa bañ a am. kon prévention cancer mën nga jël sexaw bi di ko infuser di ko naan. foofu nag li ma fay delluwaat Pape mooy wax ñu baxal parce que scientifique yëpp nangu d'accord nañ ni. sexaw boo koy baxal. boo koy togg bu mu dépassé un quart d'heure par 15 minutes. bu dee da nga koy baxal. bu dee da nga koy baxal koy togg quoi bu mu dépassé 15 minutes. yeneen scientifique yi li ñuy wax lu bu bëree ba bëri ba ëpp bu mu ëpp 1 heure de temps. mais nag ñun Sénégal moom dañ koy fanaanal lu ci bëri. kay am na ñoo xam sax yaakaar naa. loolu mooy jax seen gaz yi. waaw kay mooy gaz ñun man dama doon kaas ba taay mooy jeexal gaz yi. waaw moom fii ak xonqul rek. pour ñoom fajul te fii ak bu xonqee nag la fajatul bu verte lay faj. waaw daa war a nekk ndox mu tàng rek ngay sotti ci kawam rek bàyyi ko mu sedd nga naan. jeex na waaw jeex na loolu daal bu koy def moom résultat yi di nga ko ci am mais bu fekkee yaa ngi koy baxal. doo ci am résultat. te aussi antibiotique la. dëgg la antibiotique la baax na ci sëqat. baax na ci bronchite. ñi am problème bronchite. baax na ci biir buy metti aussi. nga xam ne dañuy amee biir. donc xob yi mën nañ ko jël di ko naan. bu fekkee reen bi la reenu saxaw boo ko amee baax na ci parasite mooy ay saan ak yu demee noonu. donc genre parasite yu bëri. boo amee reen bi. nga am ci tool ay 50 grammes. def ko ci 2 litres d'eau. def ko décoction maanaam baxal ko ba mu xaw a ñor noonu. nga jël ko di ko naan baax na ci kii. parasite. baax na aussi ci loolu tamit may wax noonu muy reen bi tamit. boo ko baxalee baax na ci ay góom di ko raxasee quoi. góomu yaram nii di ko ci raxasee baax na.
bu fekkee kuy sëqat waxoon nañ ko boo jëlee sexaw bi aussi di ko def ko infusion di ko naan baax na dina ko faj. bu fekkee te ne ñu amee hépatite exemple parce que waxoon naa ko fii defe naa boo demee Mali ñoom seen médecine traditionnelle te seen médecine traditionnelle amélioré la sax médecine traditionnelle dafa am boo xamante c'est amélioré mooy bi nga xamante ni ñoom reconnaître nañ garab yi ni garab yi day faj ba nga xamante ni OMS reconnaître na ko. sexaw bi ci la bokk. donc waaw te ñoom en général seen hépatite lu bari ci lañ koy faj ñu amee hépatite. maa ngi profité voilà di la wax ni rek bari ki démb xam nga démb am na ko ma woo ni ma hépatite bi ñu doon wax ci kii bu ñorul. papaay bu ñorul. papaay waaw. nee na moom def na ko ba hépatite woon dañ na. macha allah mi ngi may suivre nii. macha allah ma doon wax expérimenté na ko. expérimenté na ko. ba ni ma gis na résultat woo na ma wax na ma ko. waaw mooy ba papaay bi ñu ci doon wax. waaw bu verte bu ñorul. mi ngi may suivre fii la ko gisee fii la ma ko waxee bi may seetaan kon li ñuy wax inventé wuñ ko. démbul ci ngoon daal la xaw ma bari ki démb. donc moom noonu loo utiliser ba yàlla def na ci tawfeex. donc alhamdulilah donc yooyu tamit dañuy wax résultat yi. daf ci baax. léegi boo amee xobi sexaw wut xobi papaaya. moom it jaxase leen togg ko di baax na ci hépatite. xobi papaaya waaw sexaw bi rek nee naa la boo demee Mali ñoom dañ koy fajee kii. hépatite. donc papaye tamit am na ñoo xam ne xob bi rek dañ ci faj hépatite. donc gis nga kon boo leen combiné. day gën a baax day gën a baax donc boo baax na ci hépatite. fayaar mas nañ ko waxtaane donc fayaar baax na ci hépatite. donc boo amee reenu fayaar. am xobi kénkeliba. fayaar nag xob bi reen bi ngay jël. nga wut xobi goyave. nga boole leen togg ko moom it di ko naan baax na ci ki amee hépatite. d'accord wax nga nag wax nga beneen tour de nga wax léegi yow la bàyyi nga ci xel. kénkeliba. waaw. xam naa nag ñun sax kër tur boobu la ñu waroon a utiliser. parce que nit ñi waaw moom lañ gën a dëkk bi nit ñi boobu lañ gën a mën nga ni sexaw sax ñu réer wala nga ne dute ñu réer. waaw ñu bàyyi xel mooy kénkeliba en même temps. effectivement parce que moom nga wax ne sax baax na ci waaw kénkeliba. donc boo defee kénkeliba moom la ñu waxtaanee tey. mooy dute moom la ñu wax sexaw. donc waaw tubaab mooy wax kénkeliba français. waaw donc moo wax léegi ñu bëri loolu la ñu wax. kénkeliba laay ndékkee kénkeliba. waaw mu ngi sexaw mën nañu réer sax nag ndeysaan. donc bu ko defee loolu baax na ci hépatite donc jox nañ ci ñaari remède. bu fekkee rhumatisme la muy tànk yu metti wala yu demee noonu wala ay yax yu metti soo amee xobi kii bi mu tuddati sexaw bi wut reeni mbante wala xobi mbante boo ci am rek mbante maare waxtaan la wala mbante waaw moom it nga boole leen togg ko di ko naan mën na la dimbali tamit ci tànk yi metti donc kon gis nga Pape sexaw kon njariñ yi nga xamante ni làmbee na ko mais liñ ci bëgg a insister rek muy ko ne sexaw boo bëggee mu jariñ la rek fekk yaa ngi bëgg mu jariñ la doo ko togg. waaw yaakaar naa nag leer na ko ko togg kon nga xam ni sa ndoxum kese nga am waaw comme ni ñuy ndékkee Sénégal c'est-à-dire say bu fekkoon Sénégal dañuy naan sexaw yëpp bu fekkoon dañ ko def infusion di ko naan kon ñëpp wér nañ foofu laa bëgg a waxee mais niñ koy naanee nii ndoxu kese la ñuy naan rek maanaam ndox ak meew rek ngay jaxasee ndékki ñiy ndékki noonu amul benn kii bi c'est-à-dire baxal ba mu xonq nga def ci meew nga def ci meew di ndékkee defe na yaa ci nekk waaw amul vitamine bi ñu ci soxla dëgg la mën na neex nag mën na kii mais li mu la waroon a faj du la ko fajal mais bu daal boo raxasee sa kénkeliba ba mu set nga tàngal sa ndox ba mu tàng nga sotti ci nga ub ko bàyyi ko ba mu sedd nga xente ko loolu di ko naan naa ko def di nga ci gis résultat insha allah ci kàttanu yàlla pourtant nit ñi war nañ ko woon comprendre parce que ñuy ndekkee Lipton ñëpp waaw ne doo ci kenn ku jël Lipton ba dem di ko togg waaw comme dañ ne Lipton da ngay jël wëñ gi jël affaire bi sachet bi dugal ci biir kaas jël ndox mu bax mi sotti ci xaar tuuti commencé naan ñëpp ñu ngi koy defee noonu kénkeliba bi tam ñu ci bëgg faju nañ xam ne noonu lañ koy defee rek noonu lañ koy defee ndox mu tàng ci sotti mais doo ko togg xanaa leer na ko da ngay gis na koo xam ne dana dégg ñu ne kénkeliba ni mu baaxee ba fa baax ci lii baax ci lii mu commencé di ko ndékkee mais du gis benn résultat parce que da koy togg ba mu ñor wala mu dem di ko jënd si jaay ko te ndékki boobu da koy togg ba mu ñor mu ndékkee ko atum yàlla du gis benn résultat fekk na moom moo la ciy jëriñ daa dee mode d'utilisation bi moo baaxul kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ku ci bëgg a faju doo ko togg da ngay baxal da nga koy raxas ba mu set teg ko fenn baxal ndox ba mu bax nga sotti ci bàyyi ba ñemee koo naan ko voilà ci biir naan boobu nag ndax nit ki am na possibilité def ci suukar wala leneen wala lem wala non ça dépend foofu moom moo def mooy nit ki mën na ko suukar mën na ko def lem d'accord kon baax na ñoo xam ne loo leen wax ne dañ ci bëgg boole suukar ñu laajal leen ko dina ci baax non mais bu fekkee ngay faju nag bu dee ku feebar di faju moom bu mu jël suukar
na koy def noonu rek. na koy def noonu direct moo gën. su fekkee da koo bëgg a suukar na ci def lem. d'accord su fekkee ne koo xam day ndékki. su ko neexee moom mën na ko ci def ci suukaram. waaw mais mën na ko toggee nee tamit nga xam dina am ñaar yëpp. waaw am dina ndékki dina amaale dina fajuwaale waa kay waaw. waaw macha loolu allah nekk incha allah. loolu am na solo de. jërëjëf ba moom macha allah. xam naa am na tam keroog loo ma waxoon ci kii bi ko doon naa la laaj ci kii biñ ko kii benn solution ci pot yi ñu am problème ci ay pot. nga waxoon ma ci loo xam ne ci xam naa nga waxaat ko fi pour gars yi mën ko jëriñoo. ànd naag kénkiliba. mooy liñ koy takke. mais nag ñoom boobaa nekkul kénkiliba yi ñiy def ci mbuus yi. waaw boutique yu bëri ci mbuus lañ koy def di ko jaay. mais takk bi ñuy takk dafay ànd ak bant yi xob yi ak lépp ñu lëmas ko kii boobu noonu. am na loo ma ci waxoon ci kii boobu ci luy faj pour mu am ay jafe-jafe. pour jafe-jafe waaw. ñu bëri sax tegtal naa leen ko Pape maanaam ñi nga xam ne dañuy amee wàllu put. fii di xasan wala muy metti waaw wala mu nekk angine wala yu demee noonu daal façon yooyu yëpp. su fekkee am nga man nag nii laa ko jàngee woon moo tax ma koy waxee nii. am nga xasu kii kénkiliba. bi nga xamante ni dañ ko daan takk nii takk yu njëkk yi dañ ko laxas. wëñ googu ñu ko laxasee maanaam du wëñ sax mais xiis la olof moom la wax xiis. matière boobu ñu ko laxasee. boo ko jëlee. boo ko dindee moom ngay jël doo jël kénkiliba bi loolu ngay jël. baxal ko di ko naan. loolu nag garab googu ñu ko laxasee. am na garabam spécial. waaw moom garab la ci boppam. moom loolu ci garab la ci boppam. mais nag est-ce que boo demee ci garab bi di nga am ci loolu wóor ma loolu moo tax ma la nii lañ ma ko waxee woon. noonu laa ko jàngee. bi nekk ci kénkiliba bi lañ la wax. waaw kay daal laa jël daal def ko noonu. xaw ma nag ba demee ba ca garab ga wutee ko fa di nga ko amam déet. ndax xiis si boppam dana ko defam déet. waaw kay. parce que xëy na jaxasoo gi mu jaxasoo kénkiliba am na lu ko kénkiliba wàll. wala yu demee noonu. yokk ci li nekkoon ci moom noonu daal laa ko jàngee. wax nga dëgg leer na de. waaw macha allah noonu laa ko jàngee noonu laa ko joxewaatee. waaw ñu noonu essayé wu ma bële nag tamit. loolu waaw ñu nga fidèle ci kii bi quoi. waaw kay waaw ci xam-xam xam nga xam-xam ni ñu la koy transmettre rek. boo koy jàngale waaw danga koy transmettre boo ci yokkee mën na bañ a baax boo ci wàññee mën na bañ a baax. dëgg la noonu lay demee. dëgg la macha allah nit ki nag mën na def ay recherche am ba gis ni. peut-être bee sax mën na gën a baax wala yu demee noonu ko beneen domaine la. d'accord waaw bu dee ci science loolu day am nit di comme dañ la benn affaire nii. waaw nga dem utiliser ko mu am résultat. nga dem directement ci garabu xiis nga wax xool ba xam waaw. nga dem jikk directement jël ko mu bañ am résultat nga dugg sa laboratoire di xool lu tax mu nekk même garab am différence. nga dem ba yàlla trouvé ni kénkiliba bi ñu ko laxasoon. daa am lu mu yàbbi ci biir affaire mën na nekk loolu yëpp ca tooyaay ba wala yu demee noonu. jeex na yëpp mën na nekk. loolu ay xam affaire yu xóot la quoi. waaw affaire yu xóot la. ñu noonu. am naa laboratoire yi daal gouvernement war nañ see gën a di jàppale ñuy def recherche. waaw. parce que tubaab bi loolu tam la ñu gën a dominer ci wàllu. non loolu la ñu dominer rek ñoom lu ne rek dañuy rechercher lan moo nekk ci ginnaaw. waaw ba trouver ci ay yeneen affaire. ñun sunu genre gi rek bu ñu amoon laboratoire yu baax ay ñaari garab rek wala ñetti garab rek nga def ci recherche mën nga ciy trouver lu bari. loolu sax jar ngay wut fukki garab ak téeméeri garab. mais ñaari garab rek ñaari plante rek mu ngi ci développer loo xamante ni. mën na faj askan bi yëpp. dëgg la boo am na doon daal xëy na yàlla baax na. parce que côté recherche daal tubaab yi ñoo ñu gën a faral. waaw ñoom. kon xam naa professeur boo amee loo ci bëgg a sànni ñu tëjee ko vidéo bi ba beneen yoon incha allah. waaw baax na Pape ñu ngi ko waxee woon rek xam naa ne ci wàllu mag ñi daan nañu wax ni boo ci faju daal day ko tuddee sexaw def naa noonu la woon de suma juuma. waaw sexaw waaw bu ko defee nag booy wax sexaw mën naa am sirru bi ci la gën a nekk ci lay gën a gaaw faju bi. pour mu am gën a barke. waaw kay nekk. baax xëy na nag xuma lu tax ñu wax ci mais daal loolu defe naa loolu daal lañ daan wax. am na lu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah.